jërëngeen jëf mbokki internet yi ñoo ko gisandoo noonu rek tey jii rek foofee sa DCE mu doon kooke rek di avocat Ousmane Sonko du maître Sera Crédé Lee ànd nag foofee rek ayib def yi pour rek dem jële ji la nga xam ne moo di fils de prenance kooke di Ousmane Sonko nu gisane ko noonu moom nag daska baare nag ba mënul dugg foofee rek fa nga xam ne moo di DCE moom nag def na bépp pexe rek pour dugg foofee rek mais nag ñii di takk dar yi lan nemmee ko rek ñoom ñoo ko téye foofe sa porte ba may ñu ko benn noon fa xamante ne si ne rek war na faa mën a jaar rek dugg fa nga xamante ne si ne rek moo di foofe sa biir DCE pour rek fexe gis la nga xamante ne si ne rek moo di directeur foofe nga xamante ne si ne rek moo di waa DCE moom kooke di maître sur Crédé Lee moom nag ba mu sa pare nag mu xamle ay kàddu lii nag ruslu na loo te moom nag am na si gàcce gu matt sëkk moom jàpp na ne lii daal ak nërmeelu gu mag a mag la rek si réewum Sénégal ginnaaw rek moom xamante ne si ne rek ay service yoo xamante ne si ne da nga fay bëgg am soxla am loo fay dox ñu lànk ndaare na la rek doo fa dugg moom kooke di maître Sera Crédé Lee di ko mettit lu ak di ko naqar nga xamante ne si ne moom lañ ko téye foofee.